jërë ngeen jëf sank bu tedd ba ca dëkk bu sell ba di sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru xalifa général des mourides kaddu yi mu yëkkati démb yéenekaay yu bari xëy nañu ko jotal bokk ci ñoom l'observateur mi ñu xamal ne lu ñeel dëkk bi di Touba sëriñ Muntaxa nee na waa Safinatul Amaan nañu tëye seen loxo ci kaaraange ak dëkk bi te bàyyi ko waa police ak waa gendarmerie ndax baat deesu ko bokk waa police ak waa gendarmerie ñoom la ko sëriñ bi dénk léegi sàkku ci waa Safinatul Amaan ñu tëye ci seen loxo muy waa police di waa gendarmerie xalifa bi nee na leen ñu góorgóorlu ci liggéeyal yàlla ndax luñ ci mën di def yàlla lañu koy defal mu ne borom dëkk bi di sëriñ Touba ba muy xuus ci xur wi di wut dëkkam bi li mu bëggoon mooy fu mu mën a liggéeyale yàlla sunu borom fu mu mën a yare fu mu mën a defare nit ñi xamal leen yàlla. on continue dama lay ñaan nga aimé vidéo bi bu fekkee ne neex na la bu fekkee gan nga ci groupe bi aussi maa ngi lay invité nga abonné. Sëriñ Touba Sëriñ Saliou Mbàkke radiyallahu taala anhu ci xët mu njëkk journal Direct News yéenekaay bi nañu bés ni tey la fi bàyyeekoon boobaak léegi def na fukkeet ak juróom moom Sëriñ Saliou Mbàkke mi ne woon juróomeeloo xalifa bu Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul borom jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Bamba defoon ci mag ñi bésub àjjuma ci la gane àdduna bésub àjjuma ci la wàcceb liggéey fukki at ak juróom-ñaar la toog ci jal bi Sëriñ Saliou Mbàkke ak tooli Xelkom yi Sëriñ Saliou Mbàkke ak daara yi Sëriñ Saliou Mbàkke ak alxuraanul karim enseignant bi jëm paaka ab natango enseignant xibaar baa ngi ci l'Observateur fii ci Ndakaaru fi la xewe bil yéenekaay bi li fi xew moo di Ousmane Tounkara ab enseignant la Pape Amédine Diaw ab enseignant la ñoom ñaari jàngalekat yi ñoo bokk école bu ñuy jàngale kii di Ousmane Tounkara moom it jabaram jàngalekat la jabar jiit ca école ba la nekk yéenekaay bi nañu Ousmane ne collègue enseignant bii di Pape Amédine Diaw dafa nopp jabaram tax Ousmane Tounkara jël paaka jam ko ci cuukeel